yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jammjinfos.net kon nag bu ko kenn wuti. asalaamaaleykum mbokku téléspectateur yi ñuy bàyyi xel ci jamono gi nekk saa su ne mbokk yi tey mu mel ni rek boo leen déggee sunu kàddu itam xam ne rek ñu ngi ànd ak yéen ci jotaay bu am solo di seen jotaay ci wàllum xam-xam. tey mbokk yi mu mel ni dootu ñu présenté jëmm ji toog tey di oustaz Mamadou Lamine Dramé oustaz Mamadou Lamine Dramé mbokk yi xam-xamam màcc lool ci wàllum pajum cosaan ak aada waaye tamit mbokk yi itam di yëngu ci wàllu li nga xam ni ci wàllum ñaan yàlla ca lasraar askan bi ràññee ko bu baax a baax macha allah. dootu ñu ko présenté biir réew biti réew tey mu seen jotaay ci wàllum xam-xam balaa ñuy sori dañ koy bàyyi mu daal di joxante ak mbokku téléspectateurs yi kàddoom yi nga xamante ni kàddu yu sell yi nga xam ni saa su ne nammee nañ ko al oustaz asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin aousu billahi min sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim la hawla wala quwwata illa billahi al asim alhamdulillahi lasi anamana bil islam wa radee lana islaama diinan wa nahnu radena billahi rabban wa bil islami diinan wa bil qur'anil karimi imaman wa bi seydina muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nabiyan wa rasulan mbokki lislaam ñu ngi leen di siyaare àddina bi yëpp ci kaw ba ci suuf di jiital ci siyaare bi suñu kilifa diine yi kilifa aada yi way tëdd ci hôpitaux yi ak itam way làqu yi ñu ngi wax ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu alhamdulillah. jërëjëf oustaz Mamadou Lamine Dramé mbokk yi di leen fàtt rek mu ngi bokk ci fédération des tradipraticiens de santé du Sénégal. ñu di ko santaat beneen yoon oustaz tey mu mel ni rek fi ñu jëm directement daan ñuy waxtaan li nga xamante muy 32 jàngoro yi nga xam ni moo xew ci jamono bëggoon nga leeral ko askan yi nga xam ni sonal na. waaw alhamdulilah comme ni nga ko waxee 32 la fanweeri xeetu jàngoro yoo xam ne nii feeñ ni ci kaw suuf doomu aadama yi di ko dékku. bàyyi may di ko dékku foog ñu xam ci dara nag buñ mënta xam yëpp ñu xam ci tuuti ndax ñu mën koo moytu te itam ñu xam lan moo xew fanweeri jàngoro ak ñaar ëpp na ko nag waaye yi nga xam ne tey fétrage bi nga xam ne fa laay yëngu fédération de tradipraticiens de santé du Sénégal fa ma bokk sin dàll yi ñu sol tey di ci yëngu 32 la boo xoolee li ñuy wax estomac méttitu dënn ulcère méttitu biir anémie xiiboon manque deret wàllu néew doole ci góor ak jigéen ñëpp ko bokk tàngat siti sibiru tension cancer saan hémorroïde olof yi di ko wax ci Kajoor saw buy sarde sañe diabète pays rhumatisme fibrome régal boo xam ne day tëju di métti wàllu wasin di tëju di métti taxawaay ci góor wala jigéen asma saqar su bon si prostate bëñ yi métti tànk yi métti avortement jëmm ji métti saddum jinne wala fi di ko wax wàllu rab biir buy métti ak xiiboon ak bët yu yomb lëndëm ak itam wàllu tànk yi nga xam ne xew na léegi tànk yi yëpp ay métti fanweeri tomb ak ñaar a ngi noonu kenn ku nekk seetal la nga ca am nga sol sa dàll dem Jammj ñu xool wala Lamp Fall ñu xool wala yeneen i seen wala oustaz Mamadou Lamine Dramé wala fédération ñu xool yow lan nga ca am nga gis ñu waxtaan ak yow ñu yëkkati garab jox la du ndamu du tiitaru waaye lii mooy lu baax ci yow lii mooy li gën ci yow waaye lii moo xew ci àddina bi bisimilah. jërëjëf oustaz yaakaar naa loolu am na solo mbokk yi di leen fàtt rek moo ngi bokk ci fédération des tradipraticiens de santé du Sénégal mbokk yi rek di leen fàtt rek ni adresse bi rek moo ngi noonu rek di affiché ci baaru écran bi al oustaz Mamadou Lamine Dramé numéro mën ngeen ko daal di woo moo ngi noonu 77 553 64 56 wala beneen numéro bi 70 473 82 84 mbokk yi loolu mooy numéro al oustaz Mamadou Lamine Dramé oustaz mu mel ni dañuy ñëw ci xeetu siti yi nga xamante ni ak seen jeexantal ci doomu aadama bi. waaw xeetu siti mag ñi xamoon nañ ko ñi naan ndoxu siti ñi naan siti ñi naan seddee waaye nag ni ñu ko xamee léegi ci jamono bu ñu toll bokkewut ak na ko mag ñi daan dundee ak na ko mag ñi xamee woon ndax léegi dafa am ay jeexital lu ñu neex lekk lu ñu neex naan bon lu ñu neex sangoo lu ñu neex suuroo léegi nag moo tax yaram yi yëpp a xojogoon léegi gis nga am na ay façon jeexitam yi lii ci la bokk mooy li ñuy wax siti taab neewoo trabole xese naan herbis waga koso
ràmm yeer jamaj ngal ak li ñu tuddee woon loxo yuy dagg ñu tuddee ko ngaana ngeen jéggal ñu ci wax ji ak itam picc kajoor gis nga fukki tomb ak juróom a ngi nii yoo xam ne nii mag ñi xamuñu ko woon mag ñi benn rek lañ xamoon yaram bu tàng di xesan nga naan ay garab mu bàyyi waaye léegi da ngay naan ba sonn defar nañu garab nag spécial la koy faj garab yii la bu ñu nëbbatu bu ñu naxante nañ waxante lii dëgg rek garab dafa am garabu Dramé ak garab yi ca France ak garab yi ca Amérique benn garab la compo ni ngi koy doxalee nag ci laboratoire ba nag ba Dramé am ndam voilà liggéey baa ngi foofu reenu garab bantu garab xobu garab doomu garab sungufu garab meenu garab tontooru garab ndoxu garab xàkkitu garab waaw yan 3 ngay boolante tey lancé ko am siti wala yan 4 wala yan 6 faj baa ngi foofu kon ñëpp sol seen dàll gëstu gëm booy gëstu da ngay boole ko ak ngëm lii mooy wàllu siti boobu nag ni ñu koy fajee itam ba tey dafa am yoon mooy dafa am garab bi lay defaral sirop comme ni ngay naanee boisson noonu nga koy naanee bii dañ koy naan bii dañ koy sangoo mais dañuy defete beneen frotté boo xam ne moom ngay frottee sa yaram pour nga mën a wér waaye ñëw naan mu génn ci sa yaram nga ne oustaz Dramé di lam ma jox baaxut déedéet dañuy bàyyi yoon bi lii naan la lii sangoo la lii frotté la nga am wér gu yaram yax yi dootul métti direct bu dee bi de sa biir yaram dootoo ko yëkkati nga daal di nekk nit njaay loolu nag dafa am ay jamono dafa am jamono bu ñuy wax noor am na juróom-ñetti jàngoro am na jamono boo xam ne ceebo lañ koy wax am na juróom-benn jàngoro am na jamono bu ñuy wax nawet am na fukki jàngoro am na jamono boo xam ne loolu lañ koy wax am na juróom-ñetti jàngoro muy fanweeri jàngoro ak ñaar yi nga xam ne nii moom la Mohamed Lamine wax léegi génnul wàllu faju cosaan ak aada ci li ñuy gëstu yeneen nañ fi nag waaye yii daal moo gën a taxaw nañ sol suñu dàll rafetal ko dox ko sàmm ko am lu ñu bëgg nekk nit njaay baax ca kër ga baax ca àll ba baax ca tool ya baax ca jàkka ji waaye li xew nii jëmul kër bisimilah. jërëjëf yaakaar naa loolu am na solo jërëjëf oustaz ci point ci wàllum siti mu nekk loo xam ne mbokku téléspectateurs yi siti lu doy waar la mu mel loo xam ne kenn du ko fowe kenn du ko caaxaane ndax li mu lay indil ci gàllankoor yu doy waar oustaz lu mel dañuy dem ci li nga xam ne dafa lëmbe jamono muy wàllu néew kattan moom it ba nga nee siti rek ñu bëri dañuy xalaat néew kattan tamit njeexantal yi nga xam ne mën na ko def ci doomu aadama ak ñi nga xam ne ñu ngi am jafe-jafe lan mooy solution bi. waaw alhamdulilah solution bi moom jot na dañuy wax ne néew doole ci góor ak jigéen néew kàttan ci góor ak jigéen néew doole néew kàttan tële manadi lii yëpp lañ boolante bon fu ñu xamee woon loolu mooy ko am 80 wala 100 ans loolu lañ xamoon waaye léegi 30 ans 35 40 45 yegguñu sax période ménopause 53 ans yegguñu sax foofu ñëpp ngi jàmbat néew doole kii day ñëw ne ah man de dafa gàtt lool waaw ana garab yaa ngi nii ndamuwuñu tiitaruñu dañuy wax li xew génne nañ ci daara yi jàng la ñuy jàng dugg kër Raaj Malick dugg kër Sëñ Touba dugg kër Baye Niass dugg ci yeneen i këri diina ñu jàngal ñu lislaam ñu yar ñu wan ñu lan mooy garab ñi xam mais suñu waxee mais war ngeen a gëm li ñu leen di wax parce que ñu loolu la ñuy dund kon garab baa ngi nii dafa am ku ne man de damaa gàttale lool ngeen jéggal ñu ci wax ji noonu rek lañ ko mën a waxee ku góor gii ne man de sama bos gudd na waaye amul dara ci doole góor gii ne man de sama bos dafa digg dóomu waaye amul dara ci doole góor gii ne man de dafa tuuti te day génn ak di duggaat man daal damaa waaru yenn saa yi mu génn yenn saa yi mu dugg moom daal fajul dara góor gii ne man de sama bos dafa sew bu ëpp góor gii ne man de mënuma ànd ak sama soxna ay yoon góor gii ne man de damaa amul dara ci ndox mi dafa tuuti bu ëpp góor gii ne man de sama ndox dafa farul góor gii ne man de sama ndox dafa oyof góor gii ne man ne ndox bi ma yore mënul sànni day génn tuuti rek waaye du sànni fa ma ko bëgg mu yegg góor gii ne man de su ma séyee ba pare ndox mi yëpp day génnaat pourtant li góor gi wax ni li góor ñi wax ni moom la jigéen ñi wax doy na waar
kii ne man de su ma àndeeg suma soxna day génnee ndox boo xam ne nii dafa gel waaye day rax deret yenn saa yi day métti yenn saa yi day xonq du weex tàll waaw lii de moo sonal ñëpp fii may waxee ak yow nii Espagne Italie France Arabie Saoudite Amérique Angleterre Norvège Belgique ñëpp ngi demandé ku demandé enveloppe bii ngay am garab yi ci nekk jege na 30 ba 40 un mois nga koy naan soo jëlee 10 jours ne cocc nekk nit njaay sa giiru dund dootoo manqué kàttan léegi nag waay bu ko def fajum olos continuer sa traitement def un mois ndax nga mën a am ndam oustaz Mohamed Lamine Dramé am ndam waa Fetras am ndam nii la demee gis nga lii dal góor gi nii moo dal jigéen ji parce que jigéen bi itam problème mu régal lay yuuxu problème mu ménopause l'islam ra doon na 5300 léegi 40 gisatoo deret dama laajtoon benn question 300 maa ngi koy laajte ma ne waaw lu tax soxna si ca mag ñe ku ci amaan doom bon day toog fukki fan ak juróom di génnee deretu nderet léegi ñaari fan lay doon tontu leen ma waaw lu tax ndaw si génnee deret ñaari fan boo liggéey soo amee doom ñaar mooy am doom ji day dee ci biiram wala ñu opéré ko wala yaay ji dee waaw adduna bi tontu leen ma question bii laa laaj 300 day na waar ban garab moo koy faj ak itam lu tax loolu am ak itam nan la ñuy def ba loolu dootul amati man loolu laay dox fi ngeen ñuy fàkkal nekkuñu foofu non am nañu suñu diplôme bu yàgg teg ko ci suuf faalewuñ ko dem sukk ci baay ak yaay dem ko sëñ Touba dem ko Cheikh kër Alaaji Maalik dem ko Cheikh al Islam dem ko Alaaji Umar Ndaw Daaru Salaam ne leen lii lañ bëgg ñëw ba laayee ne leen lii lañ bëgg jàngal leen ñu génnee kaaka yi ci daara yi ci tekk yi jàngal ñu am ñaari diplôme ci kër sëñ ba diplôme ci kër tubaab ba waaw léegi lan ngeen bëggati kon kay su ngeen ñu xeebee ñun bu ñu kenn xeeb waaye itam nag taalibe kenn du ko xeeb lii mooy li nga xam ne nii su xasee am góor gi dootul am xemem téef ci soxnaam soxna si dootul am xemem téef ci soxnaam boole ko soxna si dootul am xemem téef ci jëkkëram boole ko nag yaram buy métti ak tànk yuy métti ndax dama waxoon te la ma waxoon dañul ba léegi soo ko jëlee lu mu néew mais war nga ànd ak soxna si lu tolloog juróom-ñetti minutes wala fukki minutes ak juróom ñett yi boo ci amut setaatal sa bopp bismillah d'accord macha allah mbokk yi yéen a dégg al oustaz Mamadou Lamine Dramé dégg ngeen ko rek mbokk yi ni ma leen ko waxee rek mu bokk ci fédération di ko fàttali lu am solo la fédération des tradipraticiens de santé du Sénégal waaye itam di spécialiste ci wàllu yu bare macha allah ci wàllu bi nga xam ne wàllu pajum cosaan ak aada li nga xam ne 25 ans d' expérience nga xam ne mu ngi ci boobu ba léegi di leen fàttali rek numéro yaa ngi noonu rek di affiché ci baaru écran bi oustaz fi ma jëm directement rek damay ñëw ci li nga xamante moo di picc kajoor muy hémorroïde yi nga xamante ni daanaka amul mag laa amul ndaw laa amul daraja laa yor mais ñu ci bari dañ koy jàmbat lu doy waar la muy picc kajoor. waaw jërëjëf picc kajoor mu ngi noonu mag ñi ñu daan wax picc kajoor ñenn ci tubaab yi nag naan hémorroïde am na itam ci wolof yi ñuy wax ne jaani biir lu sew daal lay doon ne ci biiru doomu aadama day bëri nag lu koy joxe bëri nag façon xeetu lekk yi ñuy lekk moo koy joxe. demoon nañ ci genn këru kalifa daf noonu ñu na ngeen moytu araaratu samsi tàngooru jant bi moytu leen ko araaratu sukkari tàngooru suukar moytu leen ko xaraaratu laxmi tàngooru yàpp moytu leen ko xaraaratu sayti tàngooru diw moytu leen ko benn kalifa de waxoon nañu loolu ndax yii benn bu ci nekk day joxe jàngoro mu tegal ñu ne li nga xam ne nag mooy joxe saa mooy picc kajoor bii rab yi ci la bokk te du ko génn fel matt teeñ yoo koos meto xaregeen jargoñ mbóot wànq gunóor sax lii moom ñoo bokk ci jaawo ji ci saayir ak ci baatin ba ci suñu néegi ba ci waañ bi ñoo may ànd lu ñu laal ci sa ñam boo ko lekkee ñam boobu bu reesee ci sa biir bi day génnee benn sax bu tuuti lay doon microbe bu tuuti lay doon neexul gis microbe boobu day màgg su màggee day génnee benn ndox boobu day génnee ay saan boobu am na yu sew am na yu mag ñu koy wax teeñaa yooyu nag mooy joxe hémorroïde bii may bëgg a wax hémorroïde nag su loolu amee nag seere moo ciy topp biir buy jooy biir buy gonflé wu ngay manqué deret léegi-léeg ngay baloona di génnee ngelaw
mu génnee picc ci suuf ngay faral di xiiboon biir bi di métti ndigg li di métti bët yi di lëndëm di am ay yaaf bakkan yi di am ay yaaf bët yi di am ay naawtal bopp bi di métti tànk yi di métti deret ji di tàng ngay faral di manqué kàttan léegi nag fu mu lay mujjee mooy yow dootoo xemem dara ci Kajoor baaxul doy na war fii nag fédération de tradipration de santé Sénégal bi nga xam ne oustaz Mohamed Lamine Dramé fa la nekk ñun opéré wuñu benn doomu aadama yore wuñu paaka yore wuñu jaasi yore wuñu ciseau opéré wuñu garab bii ngay naan soo demee ci wanag ba di génn tànk nga gis muy génnee dëtt bu ñuul kukk ñaar fukki at ak juróom ñu ngi koy wax waaw kenn waxagul ñu du dëgg ñëpp a ngi naan alhamdulilah di ñu may ay oto di ñu may ay seret di ñu may ay kër ah léegi mu neex de yaakaar naa baax na dama yaakaar ne baax na di def nañu benn émission Kaolack bi dañuy pare rek waa ji génnee ak kayitu këram si ñu tamponné yëkkati may ñu wallahi laa si barke Muhammadu Rasulullah xamu fu mu dëkk à la fin laa ko laajte waaw su ko defee koy tuwaat fa kàlla kooku loolu ndam la ndamal l'islam la ndamal diine la ndamal taalibi la waaye itam ndamal tubaab yi la parce que ambula yi ma leen wan yi bu dee 185 yëpp bitim réew la jëm te ci tubaab yi la jëm kon gis nga picc Kajoor a ngoo am na ci mag ñi wax ne ñu def ndànk nag am na lu ci rax nattu rax na ci mbugal rax na ci yërmande rax na ci d'accord loolu nag ñun ñoo koy firil suñu bopp waaw ñoo ngi siyaare Sénégal yëpp siyaare kalifa diine yëpp waaye daal am na lu ci rax picc Kajoor bii daanul demee nii picc Kajoor bii génnee dët di génnee ñaari bouton yu mag fi ngay demee douze bu dee soxna si mu génn si kanamam doo mën a lekk doo mën a naan mu leen di ay avortement di rey sa doom mag ñi ne nañ am na lu ci rax nattu ci la bokk mbugal ci la bokk yërmande ci la bokk loolu nag nañ delluwaat suñu alawo firil ko suñu bopp bisimilah. jërëjëf mbokk yi loolu mooy li nga xamante ni moo di picc Kajoor di hémorroïde dégg ngeen ni ko al oustaz Mamadou Lamine Dramé leerale ni ma koy waxee nee nañ sa noon loo ko noono bul ko ñaan di ko ñaanal mu am hémorroïde ndax jafe-jafe gi nga xamante ni ak tar gi mu nekkee rek dafa doy sëkk kon dégg ngeen ko moom mu ci spécialiste moom lañ koy dippee sax al oustaz Mamadou Lamine Dramé spécialiste ci wàllum hémorroïde loolu 25 ans d'expérience kon loolu moo ngi koy doxal tam bu baax a baax mbokk yi di leen fàttali tam adresse bi rek képp ku ko itti war mën nga ko fekk ci diwaanu Parcelles Assainies ginnaaw ki boo ñëwee rek daanaka ba ci police bi rek boo wootee rek incha allah rek daañ la mën a jël si numéro téléphone yaa ngi noonu rek ci baaru écran bi 77 553 64 56 wala beneen numéro bi 70 473 82 84. yéen ñi xam-xam itteel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jammjinfos.net kon nag bu ko kenn wuti.